salaamaaleykum sama gars yi daleen ak jàmm ci Sope Farokh TV ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu bu leen fàtte bés cloche notification bi ngeen mën a jot bépp vidéo bu nga xam ne dañ ko dugal fii ci biir réew mi ak bitim réew jërë ngeen jëf. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina muhammadin lahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maxtaar ñu lay nuyu di nuyu sa Sope Farokh TV ñu ngi leen di nuyu gannaaw bañ sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax alhamdulillahi rabbil alamin di sant yàlla mi ñu mayoon ñu teew fi daaw teewaat fi ren yàlla ñu bokk si ñu fee teew déwén ci barke Mawlana Cheikh Sidi Hadji Omar Ndao. li waral jotaay bi mooy jëmm ju màgg ji Mawlana Cheikh Sidi Hadji Omar Ndao moom la ñuy defal siyaara bi ay taalibeem ay soppeem ay xóoritam ay xeetam ñoo koy defal ngir màggal mbiram ngir wone dayoom waaye ngir njukkal ko waaye damay wax ne Sidi Hadji Omar Ndao ñun mënuñ koy fay dañ koy bàyyi yàlla rek mu fay ñu ko ñu ñëw fii nag di ko siyaara di ko màggal ci dëkkam bii nga xam ne moo ko sanci muy daaru salaam bëgg waxtaan ci moom tuuti te li ñuy waxtaan ci mbindam Sidi Hadji Omar Ndao lay aju loo xam ne moo ko bindi loo xam ne ñoo ko bindi Sidi Hadji Omar Ndao ko bindi loolu la ñuy waxtaan bind mi mu tegu ci lim bindi waaye ñu jël ci ay alxuraan tuuti jël ci hadiis tuuti dëgër laayo ko dafa am ñetti wëy yu mu wëy wala ñeenti wëy yoo xam ne daf ko wëy waaye moom Mawlana Cheikh Sidi Hadji Omar Ndao ñeenti wëy maqaam yu mu wax yépp Sidi Hadji Omar Ndao xàgg na ci ñeenti maqaam yëpp xam nga dafa wax ne wal xolamaahu warasatul arsali bi sarti xasiyati bila iskaali daf ne boroom xam-xam yi ñoo donnu yonent yi ñu ne ko waaw borom xam-xam yi ni ñuy doon yonent yi ku doon borom xam-xam rek doon yonent bi Sidi Hadji Omar Ndao déedéet du ku doon borom xam-xam doon yonent ñu ne ko kon nu muy doon yonent mu ne bi sarti xasiyati ci sartaab mu ragal yàlla bila iskaali ci du benn lëndal mu ragal yàlla waaye du lëntal borom xam-xam boobu moo doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon da nga ciy déggee ne doon borom xam-xam kese taxut nga doon yonent bi balaa ngay doon yonent bi doon gi mat sëkk foog da nga nekk ko ragal yàlla Sidi Hadji Omar Ndao nag ko ragaloon yàlla la dafa wax ne fal ulamaa warasatul arsali bi sarti xasiyati bila iskaali mu teg ci ne sumal lati ixtada bil Mustafa arbaatul asnaafi inda sawil wafa mu ne ñuy roy yonent bi ñeenti nit rek la ñeenti catégorie ñooy roy yonent bi ñu ne ko ñan ak ñan la mu ne sumal lati topp ñi nga xam ne xat ixtada roy nañ bil Mustafa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne arbaatul asnaaf ñeenti xeet la indi sawil wafa fa ñi nga xam ne ñoo mën la ko mu ne ñeent ñooy roy yonent bi ñu ne ko ñeenti ñan la mu ne olaamu naa xubaadu naa suufiyu wal xaarifuuna saadaatu naqiyu ñeenti ñoo doon yonent bi kenn ku ne am na looy roy yonent bi lu su morom royut olaamu naa boroom xam-xam bi am na maqaam yoo roy yonent bi
xobaat bi ki jaamu yàlla am na lu muy roy yonent bi suufi yu bi am na lu muy roy yonent bi aarifuuna bi am na lu muy roy yonent bi sang yi it am na lu ñuy roy yonent bi waaye kenn ku ne ni ngay roy yonent bi bokkut lu mu njëkk wax olaamu naa kon xat iqtadaa olaamu bil aqwaali nee na boroom xam-xam bi lan lay roy yonent bi mooy njub ci wax lay roy yonent bi te yonent bi laa yantiquuna ani hawaa njub lay roy boroom xam-xam njub lay roy ci yonent bi kon olaamu naa boroom xam-xam bi xat iqtadaa olaa bil aqwaali si laaj moom da ci boroom xam-xam yi bokk boroom xam-xam bu mag a mag la kon maqaam benn maqaam ak noonu moom bokk na ci boroom xam-xam yi kon moom dafa roy yonent bi ci wax ju njub yàlla dafa wax ci alquran ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaaha wa quulu qawlan shadiidan yéen ñi gëm yàlla taragal yàlla na ngeen wax wax jub moom boroom xam-xam la moom Seydi Hadji Ndao roy na yonent bi ci wax ndax wajtabi ni naatiqan bil haqqi muqtaqidan bi was hilmika ya alimu yàllaahu loolu Seydi Hadji Ndao wax wantaqi nii nag ma tànn na naatiqan may tudd bil haqqi xam nga dafa wax xat iqtadaa olaamu bil aqwaali mu ne naatiqan naa tudd bil haqqi ci dëgg lépp lu may wax man Alaaji Umar Ibn Ali nekk dëgg tànn ma yow yàlla naatiqan ma tudd bil haqqi ci dëgg ñu ne fu raay mu ne muqtaqidan naa fas bil haqqi ci dëgg kon xat iqtadaa olaamu bil aqwaali kon doon na yonent bi ci wax ndax yonent bi lépp lu mu wax njub la lépp lu mu wax njub la wasix maqaali wa ahmaali murassadatan tuwaafiqul xaq la alaay man da wax sama wax nanga ko yaatal sama jëf nanga ko yaatal jubalal sama jëf ba su ma waxee tuwaafiqul xaq mu dëggu dëgg mu dëppug dëgg kon doon na rasulullahi bil aqwaali yonent bi lu mu wax dëgg lay dëppoo waaye Alaaji Umar Ibn Ali lu mu wax dëgg lay dëppoo wax di maqaalatuhu addi maraadiyahu la wax na nga jubal sama wax na nga saxal sama ngërmande kon roy na loolu la roy ci yonent bi ci wax fa mu ne xolaam xat iqtadaa obaadu bil afaali ñu ne ko waaw borom xam-xam bi de loolu la doon yonent bi waaw borom kii bi jaamukat yàlla lu lan lay doon ci yonent bi mu ne bil afaali jëf yi jëf lay doon yonent bi yonent bi lépp lu mu jëf lu baax lay jëf lu dëppog sunna lay jëf kon xobaat bi jëf la roy ci yonent bi Alaaji Ndao ci xobaat yi la bokkoon léppam mooy jaamu yàlla léppam mooy sunna wantaqini taabian li sunnati am na fi mu wax ne wa xuffaasan li shariati waa li rabbana lan mooy nag jëfi rasulullaay jëfi yonent bi mooy istiqaam inna alladina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanassalu alayhim malaikatu an laa taqaafu wala taxsunu wabsiru bil jannati allati kuntum tuadun kon xobaat li muy doon yonent bi mooy jëf jëfi yonent bi mooy lan mooy temm ci lépp loo xam ne du yàlla digal la Omar dañ ko laaj Ababacar Sadiq dañ ko laaj lan mooy istiqaam mooy mu an laa yusrik billaahi shay'an mun istiqaam dëgg-dëgg temm mooy doo bokkaale ak yàlla dara suñu wax da wax na antal qadimun wa baaqin la sharika lahu yaa daayimul xaq istiqaam loolu Omar wax si naa war ma wax loolu comme li yàlla wax wa'budu llaaha wala tushriku bihi shay'an si naa war moo ne istiqaam daal mooy an laa tushrik billaahi shay'an mooy doo bokkaale yàlla dara
yàlla nee na jaamu leen ma wax bu doon laa wala tushriku bi shay'an jaamu leen ma waaye bu leen bokkaale. Sëñ Omar Ndao nag ci xobbaat yi la bokkoon waaye xemul ci xobbaat yi waaye mostu bokkaal ak yàlla. dafa daan wax ne xam naa yàlla comme ni ko borom xam-xam yi xamee gëm ko réeree ko. sëñ Basiir mu ne Sëñ Omar Ndao kenn mënu koy dugal dafa ne xam naa yàlla comme ni ko borom xam-xam yi xamee ñëpp yuuxu mu ne gëm ko te réeree ko. moo tax mooy an laa yushrik billaahi shay'an loolu Omar wax yàlla nee na jaamu leen yàlla wa'budullaaha wa laa tushriku bihi shay'an. yàlla nee na wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiin. ñu laaj Omar na ko lan mooy istiqaam mooy mun an tastaqima ala al umuri wa nahi. istiqaam dëgg mooy nga temm ci li yàlla digle suri li yàlla tere loolu mooy istiqaam. loolu mooy istiqaam. Usmaan ñu laaj ko lan mooy istiqaam mu ne mooy ay ixlaas. istiqaam mooy ixlaas muraaduhu ixlaasu xibaadu rabbi wa yaaw sunnatu li nabii wallaahu loolu Baye Murtada wax. moo tax Omar nee na loolu mooy istiqaam mooy nga temm ci lépp lu yàlla digle bàyyi lépp lu yàlla tere. ñu laaj Usmaan lan mooy ixlaas mun ixlaas de mooy addaawul farati. istiqaam lan mooy istiqaam mooy istiqaam de mooy ixlaas yàlla ne wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiin loolu Usmaan wax. boo demee ci biit Yawaaqit sëñ moom wax na ko ci lu bëree su ko defee ñu laaj wa maa umiru illaa liya'budullaaha muxlisiin xal yi ñu laaj ko lan mooy istiqaam mooy addaawul faraat mooy joxe farata yëpp julli juróom yi ko joxe ko. kon xat iqtadaa xobbaadu bil afaali Sëñ Omar Ndao ci xobbaadu la bokk moo tax moo roy yónent ci jëf temm na ci lépp lu ko yàlla digal temm na ca da ko yàlla tere ba na ko. ndax akrim sawaadi wa axlaaqi muhassanatan ma sahadaati xam nga ñaari jeex na xollaam jeex na xobbaat jeex na mu ne xat iqtadaa suufiyu bil axlaaqi mu ne suufi yu lu mu donn ci rasulullah yi lan lay roy ci yonent bi mooy jikko yonent bi minal habibi safwatul xalaaqi akrim sawaadi wa axlaaqi muhassanatan macha daati sama jikko ji selal ko. kon da ngay suufi yu li may donn ci yonent bi mooy jikko ji Sëñ Omar Ndao jikko ji yëpp dafa seloon xalli sama bay dakk min kibrin wa min hasadin bi mahdurus lekk yàlla sama jukki ji yëpp na ko sellal. lan mooy jukki ji rafet nag mooy taliqul wajhi wa baslul maaru wa kaful adaa. jukki ji rafet mooy sa xarxam bi tàlli ngay yulli ay ngëneel di ko jox nit ñi njëkk te yi sa loxo bi doo ci lor kenn loolu mooy taliqul wajhi. moo tax mu ne xat iqtadaa suufiyu bil axlaaqi min al habibi safwatul axlaaqi kon Sëñ Omar Ndao lim doon ci yonte bi suufiyu li may doon ci yonte bi mooy jukko ji Sëñ Omar Ndao jukkoom bi yàlla ko setal ba mu set wecc comme ni mu la ko waxee ne ak kirim sawaadi ngoog. lan mooy suufiyu dëgg mooy nga temm ci li la yaa digal nga teg lépp lu yàlla tere imtisaali umóori wajtinaa bi nax lépp lu yàlla tere nga sori ko lépp lu la yàlla digal nga temm ca kem li nga man loolu mooy jukko suufi kon Seydi Adji Ndao ñeent yooyu mu wax yëpp doon na ci Seydina Muhammad xobbaat bi wax ji yonent bi la doon jëfi yonent bi doon xollaam bi waxu yonent bi moom nag xollaam la xobbaat la suufiyu la moom Adji Ndao ma ne xollaam la borom xam-xam la ku leer yi wàq da nga xam ne kii borom xam-xam la xobbaat la ku ko dàqoon ne jaamu yàlla amut daana wax ne sama yaram yi ñu ko dagg par cër yaram wu ne ngeen ko moyal yàlla du mooy yàlla kon xobbaat la suufi la dafa temmoon ci sunna
mostu wàcc sariya lu tollo tarfatal xayn kon ñeenti yooyu yëpp dajee na Seydi Alaaji Omar Ndao fi mu jeexee nag xat iqda qawmu suuxaar faani bil xaali la dar rahmaani nit ñi simple ñii comme sama saar gi li ñu roy ci yonte bi ñi am xam-xam man na bokk ci am xam-xam mooy mbiram melaw yonte bi ak xaalam lañ koy doon te mu ne wa kullu waahidin min asnaafi fi qudwatil xabibi bi axlaaqi ndax innahum la móodu yu adyaani ñoo leer din yi wa inna ñoom laqa ayu saytaani ñoo toroxal saytaani kon ñeenti maqaam yi yëpp dajee na ci Mawlaana Cheikh Sidi Alaaji Omar Ndao Alaaji Omar Ndao xoolaam la doon na yonte bi ci wax Alaaji Omar Ndao xobaat la doon na yonte bi ci jëf Alaaji Omar Ndao suufi la ndax jikkoom yi dafa rafet kon doon na ci yëpp moom la ñuy defal ziyaara bi wax na ci nasiha ne taxsimu ahlil xelmi lil xalimi wali abidil ahmadil karimi wali habibi ahmadil karimi maggal borom xam-xam ngir yàlla day tax si imaan yokku kon nañ yëg ne ñu fi képp ku fi ñëw di maggal Seydi Alaaji Omar Ndao ci imaan yokku na Mawlana Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndao ñun taali bi nag nañ ko wax jërëjëf amuñ ko ëpp Alaaji Omar Ndao gisuñ ko ëpp Alaaji Omar Ndao ku mel ni moom amul fenn duñ ko gisi fenn duñ ko gisiti jëmmu ji mel ni Seydi Alaaji Omar Ndao nit moo tukaa gis baax na bi tukki nag ku mën a gis ku mel ni Omar Ndao amul moo doon yonent bi ci wilaayam gi doon yonent bi ci xooteem bi doon yonent bi ci ngërmaani gi yàlla gërëm moo doon yonent bi ci wilaayam gi wajal asiraka waarisan wilaayatoo dégg nga ko wax de wajal defal asiraka kuñ jàpp prison gi ba ngay gis ku jàpp prison ngay ñaan li xem mel ni mu ne yàlla defal asiraka kuñ jàpp prison gi kuñ jàpp otas gi kuñ mënta gi daf ko waarisan mu doonu wilaayatoo wilaaya rasulullaay gi moo ko doonu de moo ko doonu di ko doonuloo ba léegi mu koy doonuloo nag ndax sa biit maqaam yi moo tax waaw yàlla def na ko wajal moom moo wax ne wajal asiraka waarisan wilaayatoo naa doonu wilaaya rasulullaay gi ki mu doon sa sëriñ dëgg wala koy dencal dara du ñàq du xalal du dara lépp nañ ko jox Alaaji Omar Ibnou Khalifa wallaahi bi nga ko joxee lépp dañ xam kuy maqaama dañ xam maqaama Seydi Alaaji Omar Ndao mu ne yow yàlla def ma donn wilaay yonent bi soo fallika moo donn xoote bi yonent bi Alaaji Omar Ndao 1901 la fi ñëw la juddu génn 77 aduna waaye xool li mu réussir ci aduna kon moo doon xoote yonent bi ndax ñëpp foogoon nañ ne sëriñ jeex na fi kenn du ñëwati ñëpp installé toog ñëpp toog ba moom dax naan dégg mooy wax ne dañaa laaj naa koo dee fu mu jëlee li ma xam fu mu ko jëlee waaye mujj gi kenn laajutut ko de kenn laajutut ko lan la lu tax loolu nag doon li gim doonu xoote yonte bi wajal asiraka waarisan daawi yow yàlla dafal kuñ jàpp prison gi mu doonu xoote bi rasulullahi bi moo tax mu juddu 1901 gaañu 77 réussir lim réussir ci àdduna ku doonut xoote bi rasulullahi mu ne réussir li Alaaji Omar Ndao réussir ci àdduna yal na yàlla fay ñu si Alaaji Omar Ndao fu mu doon ngërmande gi nag wajal asiraka waarisan maradi yow yàlla dafal ki ñu jàpp prison gi mu doon ngërmande gi nga ngërëm yu rasulullahi mu doon ngërmande googu yàlla gërëm na ko de nañ téye Seydi Alaaji Omar Ndao nañ kennal Seydi Alaaji Omar Ndao ci lawliyaaw yi wallahi bu ñu ko defee suñu àdduna baax suñu alaaxira baax lu ñu xamee nañ ko génne jox Alaaji Omar Ndao jaay ko suñu àdduna jaay ko suñu alaaxira boo ëllëgee alaaxira billaahi duñ perte mag ñi fi neew li fi Seydi Alaaji Omar Ndao daan defaree Seydi Basiir nee na ba léegi mu fi tu jógut fi waaye egsi nit ñi bëgg nañu defaru egsi bëgg nañu defaru mag ña dañ naan xeewi gétt di ko jox nit yàlla alaay sëriñ ñi xeewi ni gétt jox ko Alaaji Omar Ndao yàlla mayal ko taale bu ñuy wax Mourou Mbacke Diallo mu xeewi gétt jox ko Mourou Mbacke kenn xeewi gétt jox ko nañ liggéeyal Seydi Alaaji Omar Ndao dañ ko ñaqal newutul fi nag waaye mu ngi fi
ndax laa tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzuquun waaye yow doo fi de ndax doom yaa ngi fi mbiram a ngi gën di yokk te du wàññeeku mukk nañ ci téye luy dem nag boo téye mu dem boo téewul mu dem lang ci nañ lang Seydi Hadji Omar Ndao mu jébal ñu yàlla nañ lang Seydi Hadji Omar Ndao mu jébal ñu rasulullaahi suñu àdduna baax suñu àllaaxira baax yéen groupe bii di sopp Farokh TV sopp ngeen ko mat sopp wan fax mu yibbi wa ashaabi wa wildatanaa wax diine ko ku ma sopp jëriñ ko àdduna jëriñ ko àllaaxira yàlla na leen yàlla jëriñ àdduna yàlla na yàlla jëriñ la àllaaxira du ñàkk a wax ci jëmu ju màgg ji Seydi Mouhamadul Mountakha suñu baay defar na dëkk bi de ba Seydi Hadji Omar Ndao génne jamaano la ne ma Seydi Basiir jumaa jaa ngoog dëkk baa ngoog maa ngi wëri taalibe yi ku ci amut pas-pas la la sama baay jox ma nangu ko ak koo mën a doon nag moo xam muqaddam bu mag moo xam muqaddam bu ndaw lépp lay nangu loolu waxoon mu wër wërëm ba ñi say jege si ñey kontu yàqu ndax inkaarum xëy na xalaaki loqanaa waxu boom xëy na wilaayatu loolu mun naa ñey kontu yàqu ñu bëgg a baax defaru Seydi Mountakha lu def na ko man am na ku ma nettali Mbay Caam mii di ànd ak Seydi Mokhtar Mbay Caam mu ne def nañ benn dëkk benn waaye dana fii am na fi lafañ bi fi newoon Seydi Mountakha ko doxloo waaw dafa judd mënu dox Seydi Mountakha ko yónni mu jóg dox karaamam bi duggee gi kese de gi gaay gi di siw de Kéba Salaan moom netti dina ma dafa amoon tool bu nekk jaba gaajoo tugalóor yàq tool bi xat miñ ko bayee ku fa bay rek jaan matt la nga dee ñaari nit jaan matt leen fu dee te ki mujj matt magam la mu matt ko ci buntu nawet bi mu dee mu dem di xàggali tool bi moom jaan ji matt ko ñeendoo dugul lu ko ba ngoon jot jaan ji mëntu wàcc mun leen yóbbu leen ma Daaru Salaam ku ñuy wax Assane Mbaye mu ngi fa mënu ko xam nga Daaru Salaam mu ne ko foofu mooy sama sëriñ di fekk Assane Mbaye ngay oto mbaar mu dugal ko fa indi ko fii fekk Seydi Mountakha nga julli ci jumaa ji kaalu suufam gi ak taaram ba ak jekkaayam ba ak doxinam wu teewa bu génn ci jumaa yi rek Kéba agsi ñu ne kii de jaana ko mat suba ba léegi ñu ngi koy lugg mëntu wàcc mënuñu indi ko si yow si Mountakha fekk muy téye kurusam gi defoon ko nii ci loxo bi laqati kurusam gi waaye jaan ji fii la ko mat fii da ko jaan ji mat sëñ Mountakha jël kurusam gi teg ko fii kurus gi waddu mu jëwee ko ci jumaa ji ba ci kër gi Cheikh Omar ne Cheikh Omar Ndao Mountakha kër gi mu ne nii kër gi ci bëgg mbaar mi waaye dugg ci kër ga rek mu tusóoli kurus gi wadd lim daf loolu ci kaw tuuti liggéey na ci kër gi liggéey boo xam ne waxoon na ne dinaa pakk yëpp dagaase ko tali naa ko dangay tege rek dem boo tegee dem nag fay foog na sa oto bee neex waaye ki dindi pakk yi dindi xuur yi dindi yëpp tali ko war nañ ngay wax njukkal kon jërëjëf Seydi Mouhamadou Mountakha liggéey na ci kër gi liggéey boo xam ne kenn du ko fàtte yal na yàlla fayal ñoo ko yàlla bu mu nekk suñ mujj siyaara mukk yàlla ko teewee déwén te déwén dàq ren képp ku fi indi aajo yal na yàlla faj ko képp ku fi indi soxla yal na yàlla saj ko ku fi indi jàngoro yal na yàlla saafara ko yàlla bu mu nekk suñ mujj siyaara mukk ñun ñii daal yàlla nañu fi teewaat déwén ak mboolem ku fi ñëw groupe bi yal na seen bile yal na yàlla yëkkati ko ba ca kaw yal na yàlla yëkkati ko ci maqaamam Seydi Alaaji Omar Ndao yal na ko yàlla yëkkati ba ca kaw a kaw ci maqaamam Alaaji Omar Ibnou Ali ci maqaamam Seydi Mouhamadou Mountakha xalifa bi ne fi di Seydi Basiir yal na ko fa yàlla yàggal liggéeyal na baayam de xam ne hit kuy baayam Seydi Basiir liggéeyal na Seydi Alaaji Omar Ndao waaye xam na kuy Seydi Alaaji Omar Ndao weg na ko teg na ko place doomu Seydi Alaaji Omar Ndao yëpp nangu nañ ne seen taalibe ndaw taalibe bu garaw Seydi Basiir liggéey na ci kër gi ndax beesal na ko ci lépp yàlla tam dafa may na ko mu beesal kër Seydi Alaaji Omar Ndao
beesal na jumaa ji beesal na kër Seydi Hadji Ndao waaye it yokku na beesal na taalibe yi mu ngi fii liggéey ba am solo na fi ne di fi ne rek waaw na fi ne rek ba xam ne mu tukki rek na fi ne ba xam ne mu tukki ñu ànd ak moom dam tukki yàlla na yàlla def ko liggéey na fi liggéey boo xam ne kenn du ko fàtte taxawaayam rafet na ci kër gi taxawaayam rafet na ci taalibe yi taxawaayam rafet na ci njaboot gi jërëjëf Seydi Mahamadul Basir yàlla na fi yàgg lool te wér ak mboolem njabootu Seydi Hadji Ndao gi yàlla nañ fi yàgg yàlla nañ fi yàgg Seydi Basir liggéey na liggéey boo xam ne kenn xamul fu mu tàmbalee waaye kenn xamul fu mu am liggéey nit yàlla kii fay liggéey pare keneen ñëw liggéey pare waaye moom na yàlla bu mu paree gum na fi ne rek yàlla bu mu paree gum yàlla bu mu paree gum yàlla nañ fi ne bokk fi ne ak moom mu xam jàmm xam salaam wér nag moom seen bàyyi waxoon na du ngeen ko def ndax lu leen jot du jàngoro néew si ñoom suñu woon da mu ne jàngoro joo xam ne xam na fanweer ci nit wàlliwut loru borom xam nga loolu du jàngoro de ah jàngoro ji ne ci borom fanweer at wàlliwut loru borom du jàngoro de kon Maxtaar suñu xol seet na lool gërëm nañ lool yal na yàlla dimbali leen yéen waa groupe bi dimbali la yow it yàlla sàmm la yàlla xaar la yëkkati leen ba ca kaw mu téye leen te bu leen wàcc seen muraadu yëpp yal na mat ku fi teew ak ñi fi ñëw siyaara dem ñëpp yal na yàlla nangu seen siyaara yal na fi siyaara déwén ci barke Muhammad barke Seydi Hadji Ndao barke allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. asalaamaaleykum sama gars yi daleen ak jàmm ci Sope Farokh TV ñu ngi leen ñaan ngeen abonné wu bu leen fàtte bés cloche notification bi ngeen mën a jot bépp vidéo boo xam ne dañ ko dugal fii ci biir réew mi ak bitim réew jërë ngeen jëf